asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ndax gone bu juree gone gone mënta yar gone mag mooy yar gone te kër yu ci bëri da ngay ñëw ci kër fekk boroom kër gi mu sol fulatan ak ab simis yor cigarette nga ne ko sa papa laay laaj mu ne sama papa këram a nga nële kon moom mu nekk ci kër googu moom mooy boroom kër gi li mu war a tere moom moo koy def kon tere fan lay am bu njëkk dañ daan wax ne la ah yow day war ngaa denc soxna demal sa kër bàjjen diw wala sa kër ndijaay diw nga nuyoo fa da ngay dem nuyoo rek ñibbisiwaat dañuy lijjanti ba ne la bis sàngam sa soxna dina sëy si ci bis boobu ngay xam sa soxna ne gisoon nga ko moom gisoon na la waaye yow gisoon nga ko mu doon mbokk ci kër ndey wala ci kër baay parce que kocc biñ koy laaj ne ko jabar mu ne kër ndey ñu ne ko jabar mu ne kër ndey ñu ne ko jabar mu ne kër ndey ñu ne ko jabar mu ne wala kër baay wala dëkkandoo joo yàggal lool nga xam ko ci ngor mu xam la ci ngor sa yaay xam yaayam sa maam xam maamam ñu doon ay sëykat ndax léegi est-ce que ñu ngi tànn soxna ci ay waajur yu nangoo sëy déedéet ci taar lañuy tànn sëy da ngay gis ay sëy yoo xamante ne bii ci internet bi rek lay jaar damay gisee ak yow ci WhatsApp bi gisoo ak yow ci Facebook bi waxtaan ñëw seen kër ñaan jabar say waajur am ñàkk fayda gu toll ni di la may jabar te ñëw xamuñu la koo xamul noo koy maye jabar WhatsApp moo koy tas jabaru mbedd moo koy tas jabar dañ koy tànn ci kër ndeyam ñu doon jigéen ñoo xamante ni bii jigéen ñu yiw la ñuy doon ñu nangoo sëy la ñuy doon ñu am kilifa la ñuy doon mais ku amul kilifa bu àndee ku amul kilifa kan moo leen di yilif boroom kër yi ñu ci bëri léegi ay boroom kër lañu mais doonatuñu kilifa lan moo tax yaay yi ci seen bopp ñu ci bëri dañoo nangootul seeni jëkkër yilif leen da ngay dugg ci kër di ñaan jabar waxtaan ak góor gi ba pare mu ne la xaaral ba yaayam ñëw ma waxtaan ak moom lan moo tax kon borom kër gi mayu la jabar te jabar jigéen heure bu la mayee jabar bu ko bëggee tas moom moo koy tas allah kulli aali loolu mënul ñàkk ñu war a delloowaat nag suñu bopp ca démb ak bër ci démb ndax sëy ba muy doon ci kër nga sëy si ci sa këri goro bu ngeen coowee sa baay mooy génn ne la génnal kër gi yow aca doxal nga génn mu woo sa jabar wax ak moom coow li du génn waaye léegi da ngay takk jabar dem jël appartement wala nga jël studio ngeen xuloo guddi xale la ngay xale wax ji jëm kaw mu ne la takkal say bagage boo dee woo doo woo sa baay sa yaay ngay woo te boo woowee sa yaay danaan laa jëlal say bagage yebal say càmmiñ ñu ñëw yenu bagage yi indi ay bagage bu xasee ba génn ci kër rek sëy ba tas day yomb waaye bu fekkee ne mag am na fa ne def leen ndànk jooju mooy defaraat sëy bi góor mooy yilif kër buñ demee ba góor ñi nag yilifatuñu kër yi léegi góor ñu bari ñu ngi nangu loo xamante ne bii bëgguñu ko ndax lan pour mën a am jàmm ndax da ngay nekk ci sa biir kër dara di xew ci biir kër gi yow boo ko dee yëg sax ci mbedd bi nga koy yëgee te boo ko yëgee ci mbedd yi boo ñëwee ci biir kër gi ñeme ñoo ko wax ndax boo ko waxee mën naa yëngal sa kër mën naa tas sa kër nañu bàyyiwaat xel suñu bopp xam ne ñun ay jullit lañu ay sénégalais lañu te it lu ëpp ci ñun ay jullit lañu jullit day def yëfi jullit day wax waxi jullit nit day am kilifa Baye Mbay Jaxate dafa wax ne am kilifa mooy li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amoo solo ku wéeruwut yomb ba max ba ñuy sàkk gétt xar ak bëy ak nag ak gëléem taxut woon jigéen moo war a am ab gétt jigéen dañ koy yilif te léegi li ëpp ci jigéen ñi kenn yilifatu leen kenn ku nekk yaa yilif sa bopp
ndax da ngay dugg ci kër yow mi borom kër gi sa jabar am mbubu moo xamante ni bii sol na ko ba mu màgget te mosoo gis fu mu beese mosoo gis fu mbub mi beese keroog ba nga ko takkee mu ñëw sëy si weer wu jëkk wi dina la sañseel dina la defal lépp waaye weer woowu bu paasee buy sañse waa mbedd mi lay sañseel bu ñuy sañse waa mbedd mi la ñuy sañseel sañse bi ak xet gu neex gi waa mbedd mi ñoo ko moom borom léegi kilifa yi moomatuñ ko amatuñ ci dara sëy du ay caaxaan dañ la wax ne la sa borom kër boo ko waree jigéen na nga xeeñ xet gu neex na nga soccu na nga laal parfum dee ko wax ju neex dee ko déglu te bañ koo ñooxu na nga ko jigéen te bañ koo ñooxu kilifa kenn du ko ñooxu dañ koy jigéen sa jëkkër ni salaamaaleykum ci biir kër gi nga toog fi nga toog yor sa portable ba mu dugg ba toog nga ñëw taxaw ci buntu bi filtre bi ne ko salaamaaleykum jaar ci yow sant mu jaar ci soo sant nga dellu fa nga nekkoon ne sa doom demal nga may sa baay ndox sa doom moo lay may ndox sa doom moo lay tànqal ndox nga sangu sa doom moo lay tegal sa peer te gis nga jigéen bu bëggee yàgg ci ab sëyam nay bokk ak jëkkëram di lekk te nay mujj a jóg jëkkëram jigéen bu bëggee yàgg ci biir kër gi muy sëy nay bokk ak jëkkëram di lekk donte suur na mu ñëw toog ak moom ci dab bu jóg dee am moom bu mu jëkk a jóg mukk boroom këram yépp jigéen boo gis muy sukkandoo ak jëkkëram di jëkk a jóg boroom këram xal set na mu gaaw a génn ci ab sëyam mag ñi nag dañoo amatul kàddu ci seen kër ndax seeni waajur yu jigéen ñoo leen xañ kàddu ci biir kër gi ndax sa doom moo jënd saako ceeb sa doom moo fay courant sa doom moo fay ndox sa doom mooy joxe dépense kon léegi dangaa wax ne paa bi démissionné na ci lépp bokkatul nañu delloowaat suñu xel ci suñu bopp gis nga ki jur waaja dañ koo waajal jigéen dañ koy waajal jigéen dañ koy waajal jigéen dañ koy sëyloo sëy du lu neex sëy neexut wallahi neexut li ci neex tuuti la tuuti moo ci neex sëy du jaxasoo ci kawam lal sëy communication la bu communication amul ci sëy mënut dem góor da nga koy bëgg d'abord mën a sëy ak moom góor da nga koy yërëm mën a sëy ak moom jabar dafa war a dem ba mel ni yaay yi la jur wala mu mel ni rakk ji nga bokkal ndey ak baay ci yërmande góor moo xarum yar ñoo yem góor boo ko yërëmee yaa ko moom mais góor boo ko fitnaale rek yàq nga sa àddina yàq nga àddinaam wasalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñu am dégg ak topp bu kàddu yi jubee ñu xam ne seenam xel moo jub bu kàddu yi jubit ngeen xam ne dongo bu xeebu bu tudd Mor Wade moo doon waxtaane ci yéen wasalaamualeykum wa rahmatullah